lay dellu ziar bu baax day ndokk ci bés bi. ne yaa ngi yóotu place te place bi jot place bi jafe ci yow pare nan pour jëflante ak yow muy place bu mën di nekk rek tàmbale ci kaw président de la république député maire ak yëpp rek lu mën doon ak place yi sax place xëccoo yi rek yooyu yëpp wax di yàlla. bu leen nuyoo ci nuyoo bu sell boobu dañuy bàyyi ki nga xamee ne mooy kilifa gi di Serigne Cheikh ñu dugal ko mu daal di nuyoo kon bisimilah Serigne Cheikh ñu doog a jublu ci waxtaan. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow mbokk bi ñu ngi nuyu jullit ñëpp di nuyu xalifa yi nga xamee ne ñooñu jiite xalifa Sëñ Tuubaa xalifa Cheikh Gawane Mbàkke xalifa Sëñ Bay xalifa Sëñ Maam Balla ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal te di leen ndokkeel ci xew-xew bi génn lu mel ne wàllu falu ak wàllu xëccoo place na place boo xam ne ñaar nga xëccoo wala mbooloo wala wàllu falu ci falu gu mën da nekk rek falu rek la loolu moom am nañ ci luñ ci yàlla may nga xamee ne kuñ ciy jëflanteel tam boo ñëwee ñu laaj la lin la war a laaj ci ay bagages yi ñu koy liggéeyee boo ko joxee sun borom mën naa dogal place boobu nga jot ci waaw. macha allah sëriñ bi kon yéen ñi nga xamee ne yéen a bëgg wàllu falu rawatina ñi nga xamee ne ñoom ñooy suñu ñu jëm ci wàllu nguur gi kon dégg ngeen ko noonu ndax da nga faral di diggante ak ñooñu maanaam ñi nga xamee ne ñoom ñoo jëm ci ñuy wax nguur gi wala opposition bi wala ñu mel noonu ndax am nañu ci diggante pour ñaanal leen ak ku ci jëppoon pour bëgg pour nga ñaanal ndax jekk nga pour ñaanal. waaw am na ñu ci dugganteel am nañ ci ay nit suñuy nit am nañ ko ci. am nañ ci sunuy nit ñoo xam ne ñu ngi jëflanteek ñoom wax dëgg yàlla am nag ñoo xamee itam ñu ngi waaj pour ñëw waaye nag egsegun ba léegi waaye ñun sëñ bi pare nan pour jëflanteek képp koo xamee ne yaa ngi yóotu place te place bi jot place bi jafe ci yow pare nan pour jëflanteek yow muy place bu mën di nekk rek tàmbale ci kaw président de la république député maire ak yëpp rek lu mën doon ak place yi sax place xëccoo yi rek yooyu yëpp wax di yàlla macha allah moom kuñ ci seet si te waxtaan ba juboo nga indi bagage yi ñu koy liggéeyee muy bagage yi nag bu ñu ko diggante mooy lu mel ne bu dee wàllu woowu moom bëy lañ koy liggéeyee ak meewum bëy maanaam kuy ñëw daal boo indee bëy ak am meewam bu soobee suñu borom ñu ñaan ci yàlla fal la bu mu ko neexee moom yàlla ñu koy liggéeyee. kon daal suñ bi day ñaan day defaree wàllu bayre. waaw bayre tam du nga koy liggéey am nañ ko ci wàllu alxuraan am nañ ko tam ci wàllu sunguf moom ay bayre yoo xam ne koy jëfandikoo waaye ubbikaay bi ñu la njëkk a wax nag moom muy wàllu tàndarma ji moom wax dëgg yàlla macha allah ku am jafe-jafe wala koo xamee ne moom say mbir dafa dëgër moom boo indee tàndarma ji ñu wax la ndombor bi nga indi ko ñu defal la ci lañ ci defal nga yóbbu ko sangoo ko saraxe tàndarma ji ci ay dongay daara yàlla mën naa def nga ubbeeku ŋàpp te jafe-jafe yu newoon ci yow de yàlla dana ko teggi bu soobee yàlla. sëñ bi lu la ëpp lu muy ñaane ci wàllu lu jëm ci wàllu alquran wala lu jëm ci wàllu sunguf wala ban côté lu ëpp lu muy ñaane. waaw alxuraan ji laay faral di ñaanal lu bari waaye nag sunguf léeg-léeg mu ànd ci waaye alxuraan moom la ñuy jëfandikoo lu baree bari suñu yëpp alxuraan la waaye nag du tee tam léeg-léeg ñu boole ci tam ay sunguf tegtal sunguf ñu def ko am. wàllu reen ak yooyu de xanaa sëñ bi di ci ñaan. déedéet wàllu reen moom du ko jëfandikoo waaye jëmmi alxuraan daal des na ko jëfandikoo léeg tam ñu jël sunguf soo xam ne day ànd ak alxuraan ñu boole ko loolu moom daan ci fal di jëf. waaw wàllu ngóor ak sëñ bi lu leer nañ lañ ci am ci alxuraan moom alxuraan lañuy jëfandikoo ci wàllu ngóor saa boo xëyee di gën a man sa bopp te boo ko jëfandikoo mën ngaa dem ba juróom fukki at ci kanam doo am ak tële te boo fekkee da ngaa mënta sëy moo dara boo ñëwee daal incha allahu rabbi da nga sëy kuy gaaw a àgg boo ñëwee ñu jëriñ la ko ok moom wax dëgg yàlla lu wér lañ ci am ci wàllu ngóora moom bu dee wàllu tam ay ndomba am na ndomba goo xamee tam
ndomb gu yéeme la goo xamee ne juróomi gaw lay doon ñu koy tëjee ginnaaw boo ko xasee tëj amul luy man ci yow dara du nit ku lay jéemal ci wàllu wax du nit ku lay jéemal ci wàllu jëf du am du kenn amul kenn ku man ci yow dara waaw dara du man ci yow dara mooy ndomb ak të moo la tuddee ndomb ak të boo ko xasee takk c'est fini gawar rek sa ginnaaw ngay tëje jeex na waaw lépp loo xam ne waaye mënu ko ci asamaan du ko man ci yow muy wàllu liggéey wàllu ci ku lay jéem a gémmiñu ku lay jéem a yàqal ku la bëgg a tëj ku la bëgg indil jafe-jafe frontière bu la neex jaaral dëkk bu la neex wàcc fa kenn du man ci yow dara. ndax sëriñ bi dana faral di ñaan ci ay tukki yooyu comme koo xam ne daa bëgg a génn réew mi dem tukki wala koo xam ne dafa nekk bitim réew soxla woon ay këyit bëgg ñibbisi ndax sëriñ bi dana faral di ñaan ci yooyu. waaw ay këyit moom ñaan nañ ci ñu bari ñaan nañ ci suñuy muudu yu bari ñaan nañ leen ci wàllu këyit moom ñaan leen ci wàllu këyit ñu bëgg a tukki tam am na ñoo xamee tey jii ña nga Amérique ci sunu ginnaaw ba suñu borom dogalee ci suñu jëmm ji la jaare ba tey jii ña nga Amérique ñenn ñaa nga feneen wax dëgg yàlla macha allah. ndax sëriñ bi dana faral di ñaan ci lu mel ne ay wàllu rab ay comme koo xam ne nii rab da koo jàpp ak yu mel noonu ndax sëriñ bi dana ñaan ci yooyu. waaw dañ ci faral di ñaan lu bari waaye bariwul nag ndax xam nga rab moom sëñ bi macha allah dafa am doole te daanaka luñ ci faral di yëngatu bu baax a baax dañ ci ñaan nag. lu mel ne ku dikk tey ji ñu listixaar la ci ñu xam ne tey ji da ngaa feebar rab jàpp la wala ay cat ak yooyu dañ ci faral di def ay cangaay bu baax a baax waaye loolu nag xuusuñu ci bu baax nag ci wàllu rab moom bu baax a baax. kon daal li ñu déggee kon sëriñ bi de moom tamit wàllu listixaar wala wàllu seet da koy def. wàllu listixaar des na ko def bu baax a baax. ndax man da nga listixaaral ni ci téléphone comme ni toog fam toog. waaw boo ñu wooyee. ñu la saxaaral la incha allahu rabbi luñ gis wax la incha allahu rabbi. listixaar boobu sëñ bi gratuit la koy def. non gratuit duñ ci laaj dara. gratuit la. waaw duñ ci laaj dara wax dëgg yàlla. ndax incha allah sëñ bi ku la bëggoon a jokkoo ak yow lu mel ni kii tey boo nekkee Touba fan ngay nekk ak tey boo nekkee Dakar fan ngay nekk. bu nekkee Touba xayra ginnaaw kër sëñ Afe moom sëñ Fallu. bu dee Dakar la Sac Mbao la ci Brioche Dorée Sac Mbao ak sama kër sorewul bu dee nag numéro bi nga xamee ne moom mooy numéro bi ñu joxe mooy numéro WhatsApp bi mooy numéro bépp mooy 76 la 377 38 99 76 377 38 99 boobu mooy numéro WhatsApp bi mooy numéro bépp ñu am naa beneen sax waaye bii dafa gën a wér ca bee moo tax waaw. macha allah sëriñ bi kàddu yi rafet na kon lan ngay tàggatoo. waaw tàggatoo di sant yéen ñi nga xam ne yéen a ñëwoon fii di ma jël ci seeni jumtukaay pour jëm ko wasaare di sant mbokk yi di sant jullit ñi di ndokkeel ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm wasalaamullahi aleykum wa rahmatullah